بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw ba nu sante yàlla subhanahu wa taala, muslu ci sheytaani arrajimi llain, julli ci sangu-sang yi sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. mbokku jullit yi, ñi ngi leen di nuyu bi gën a tedd, taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. niñ ko doon amalee fan yëpp incha allah ci wàccaayu koor gi, ñu tuddee ko yóbbalu koor. fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina ci la ñu nekk ba léegi incha allah. waaye dafay baax mbir boo ci nekkee wala nga bëgg cee dugg, nga xam yan tànk la taxawee. loolu moo taxoon bu nu delloo ci Laxdari, boroom Laxdari di wax ni: wala yaxillu lahu an yafcala ficlan xatta yaclama xukma allahi fiihi wa yas'ala alculamaa wa yaqtadi bilmuttabiciina li sunnati nabiyina wa mawlana muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. boroom Laxdari daf nu jàngaloon wax nu ni wala yaxillu lahu, nee na du dagan ci bépp mukallaf an yafala mu jëf fi'lan benn jëf xatta ya'lama xukma allahi fiihi, ndare xam na ci li muy jëf mu mel ni bépp jëf booy jëf ci diine, li war a jiitu mooy bala ngaa jëf nga xam ni ngi koy jëfee. mu mel ni ki war a tukki dem ci dëkk, dina jaadu mu xam horaire ya fay dem, ci yan waxtu lañuy dépare, wala ci yan anam lay mën di sukkandiku fa tabarakallahu ba mën a àgg fa mu jëm ci jàmm. ndax di dem ci dëkk
boo fa dee dem te xam yoon wa lay gën a noppale ci kaw boo ko xamul. fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina borom Laxdari loolu la ñu bëgg a jàngal. te waxoon nañ ni al islaamu buniya ala xamsin te moo di shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa. yow mi bëgg a taxawal julli war nga xam yan atte ñoo nekk ci julli, nga xam faraid yi, xam sunan yi, xam fadail yi, xam boo yokkee ni nga koy defaree, xam itam boo wàññee nan ngay sukkandiku ba mën koo defar. comme julli moom moo ëpp doole moo tax mu njëkkee iqaami salaa, waaye daf ci teg wa itaa zaka. yow mi war a joxe azakaw war ngaa xam lan nga war a am ci azaka soog koo mën a génnee. fa tabaarakallahu ahsanu xaaliqiina wooru koor tamit bu agsee balaa agsi sax war na fekk tabaarakallahu li nga xam ni sopp nañ ko ci, wala li nga xam ni faratale ci koor gi, wala li nga xam ni du farata waaye ay sunan la nga xam ko. fa tabaarakallahu ahsanu xaaliqiin. kon mukallaf mooy kan? mukallaf ci gàttal mooy koo xam ni rek dañ naan majeur na, am na 18 ans. fa tabaarakallahu balaa egsi ci at yooyu war na fekk ñu tàggat ko, yar ko, xamal ko laata muy majeur di am 18 ans. mu fekkoon ni préparé nañ ko ci nan lay def bu bëggee julli, waaye lu jiitu julli sax bala ngaa julli il faut nga jàpp. waroon na fekk ñu tàggat ko ba mu xam maa un taahir wala mu xàmmee maa un mutatahhir. waroon na fekk ñu préparé ko ba mu xam ndox mu laab, waaye tamit waroon na fekk ñu préparé ko ba mu xam ndox moo xam ni laab na waaye mënul laabal. kazalika ci wàllu julli noonu, ci wàllu ni ñuy wooree mu xam ko, ni ñuy joxe azaka mu xam ko, ni mu waree dem Màkka tamit mu xam ko. ndax yàlla subhanahu wa taala dafay wax ci xadisul qudsi di wax ni faarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. yàlla subhanahu wa taala li mu njëkk a xamle sax dafa wax ni boo ma bëggee jaamu na fekk nga xam ma ba noppi, ndax bu fekkente si nii xamuloo ma bëgg maa jaamu du sotti. mu mel ni ki nga xam ni fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina dafa am tawat, dem seeti ka kay faj,
mu egsi mu dalal ko xoolal ko yaramam bindal ko ay garab benn daf lay wax ni suba gi dangay naan ngoon gi dangay naan booy tëdd dangay naan ndax lu tax mu xam ni ci waxtu yooyu nga war a naan say garab lu jiitu loolu saytu na sa wàllu wér-gi-yaram fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin ba xam ni lii mooy li nga xam ni boo ci sukkandikoo sa wér-gi-yaram dina dellu siwaat mbokk yi bu nu xoolee sunu kooru daaw war nañ ci xam wala war nañ cee jàngatee ni ñun daaw suñu koor nangu na wala nanguwul loolu tamit dina baax ñu xam ko ndax yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni gannaaw ba ma leen sàkkee ngeen nekk ay jullit kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun nee na koor gi digal naa leen ko def ngeen ko bàyyi ngeen lekk bàyyi ngeen naan bàyyi ngeen seeni ay soxna waaye fa tabarakallahu li ma jublu ci li ma leen sant nekkul bàyyi lekk wala bàyyi naan waaye li ma ci jublu mooy boo leen ca jógee ngeen am ci taqwallah mu mel ni ki nga xam ni dafa am examen bu mu doon def mu mel ni ki nga xam ni dafa am concours bu mu doon def fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina kooku bu yàlla defee mu atme buñ xoolee ay document am ci la ñuy mën a sukkandiku wax ni moom atme na waaw wala déet moo tax képp koo xam ni yàlla nangu na sa koor bu koor gi jeexee rythme ba nga nekkoon ci wàllu jaamu suñu boroom subhanahu wa taala ca bàyyi yam la tere woon nekk ca yam la sant bàyyi la mu la tere woon feek yaa ngi sax ci ñaar yooyu jàppal ni yow yàlla nangul na la sa koor fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina waaye bu fekkee ne nag koor gi jeex na nga delluwaat ca la nga nekkoon dafay daldi nuru ka nga xam ni dafa yoroon pusoom di ñaw fàttee fas wëñ ga moom daal da ngay daldi ñaw ba yaakaar ni noppi nga rek boo xëccee rek wëñ nga toppaat la bu ko defee fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina yooyu tamit ñu bàyyi ci xel mu mel ni bu nu waxee ni weeru koor wi ñëw na ñu xool ni weer wi 20 fan la ak juróom bu tombeek nag asamaan si lëndëm fa tabarakallahu ba nga xam ni gis weer wi di yomb ñu mottali fanweer ya rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni bala ngeen a woor na fekk ngeen gis weer waaye bala ngeen a woor yi tamit na fekk ngeen gis weer yooyu mbokk yi fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina day baax
ñu xam yooyu la détail yépp. ki feebar balaa koor gee ñëw war na fekk mu waajal boppam ba xam moom war naa mën a woor waaw wala déet. kazalika ki nga xam ni tabaarakallahu jigéenu wérut la war na fekk mu laaj ba xam moom war naa mën a woor waaw wala déet. ki nga xam ni tamit dafa amee ngànt moom i tamit war na fekk mu laaj ba xam bu koor gi ñëwee war naa mën a woor waaw wala déet. kazalika ki nga xam ni tamit fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina yàlla xëcc na ay fanam ba mu àgg ci nekk mag kooki tamit fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina ci waxtaan yi di ñëw dinañ ci indi ay leeral mu xam ba xam dafay bokk ci ñi nga xam ni dañoo war a woor waaw wala déet, wala bu fekkente si ni wóoruloo lan mooy li la war. fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina waaye daal mukallaf daal mooy ki nga xam ni li war ay way juram ci li yàlla santaane ci julli, ci woor, ci azaka, ci dem Makka, ci def yu baax yépp, ci saraxe, ci wax lu baax, ci def lu baax, ci xalaat lu baax, ci njort lu rafet. kooku li war way juram ci yooyu yépp moom mënul fexe ba loolu mooy ko. bu ko defee fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina koor gi ki nga xam ni tamit mukallaf la yàlla def fa tabaarakallahu njàngam soriwul woon te comme yàlla subhaanahu wa taala ci weeru koor la wàcce alxuraan mu fas yéene def ay jéego bu amoon benn xisib fexe balaa koor gee jeex mu am 2 wala 3 ndax daanaka lépp loo xam ni war na jullit ñi war waajuram wu góor wala waajuram wu jigéen loolu tamit daf koy war. wala yaxillu lahu an yafala fi'lan daf ciy bokk jullit bi nga xam ni mi ngi waajal koor gi kañ la fas yéene commencé yéene pour kooram mën a nekk koor gu yàlla nangu, ci wan waxtu lay doon, ndax balaa tëdd lay doon wala balaa julli fajar lay doon, wala bu ko fàttee lan moo ko ciy fekk. fa tabaarakallahu ahsanu xaaliqiina ki nga xam ne tamit tëdd na ba yeewu waaye fa tabaarakallahu ahsanu xaaliqiina yàlla def mu yeewu waale janaaba, moom tamit am na atteem. bu ko defee inchaa allahu ci waxtaan yii di ñëw inchaa allahu dinañ ci indi ay leeral ci mbaaxu yàlla ak daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa li nu amoon ci waxtu jeex na, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu dajale waat ñu ci jàmm. di gërëm techniciens yi yëpp bàyyiwuñ kenn, waaye di nuyu borom kër gi di ko ziyaara fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu kattanal ko ba fi yëf yi bëgg a àgg mu àgg fa ak jàmm. di nuyu waa gox bi, di nuyu tabaarakallahu ñu dëkkee ci dëkk bi, di nuyu waa Jamñaajo ñëpp ak cité fonctionnaire bi nga xam ni fa tabaarakallahu moonu bokk jaboote. di nuyu sunu techniciens yi yëpp fa tabaarakallahu, waaye di gërëm di sant
di ñaan yàlla tabarakallahu ci sunu site bu bees bi nga xam ni fa tabarakallahu day soog a door di ñaan yàlla mu egg ca kanama kanam ba lépp loo xam ni wax nañ ko fi lépp yàlla barkeel ko dégguloo ko ci ñi koy déglu di leen tàggu ba beneen yoon wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi